al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan. yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla nañu ko yàlla boole di ndokkeel mbokk yëpp ci weeru barke yi ñu nekk di safarul xayr. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa tàmm di wax huwa shifa min kulli daa ba buy lekk day fàtte wax bismillah muy laaj ba xam ndaxam loolu mën naa wóotu ci moom bismillah wala déet. waaw liñ ko sant nag ci lekk moom buy tàmbali sunna la mu wax bismillah sopp nañ ko lool mu di ko wax loolu nag bu defee yitte ndax huwa shifa min kulli daa bi mu ko tàmmee lu mu yàgg a wax ba tàmm ko rek la kon nag bu defee yitte ci ni saa buy lekk daa wax bismillah di ko def ci xelam su boobaa mën na koo tàmm ba du ko fàtteeti waaye loolu lañ ko sant moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na fajar fan la tàmbalee ak jullik suba it fan la daroori yom yam. fajar mooy suñu noddee noddu gu mujj loolu di su ko takk ci ay waxtu ndax day soppi ko jamono jone waaye li war jul bi rek mooy mu dafa yitte ci di topp jàkka yi di leen déglu wala boog mu wut jumtuwaay yi nga xam ne waxtu wu ne danañ wax ne bis bu ne tey jii la waxtu sàngam la fajar di jot di ko bàyyi xel kon bu fekkee amul loolu lépp nag ngay déglu jàkka yi saa buñ noddee noddu gi ñuy wax asalaatu xayru mina nawm foofu la fajar tàmbale boo defee mu julli fajar julli suba nag wuute am na ci mbir mi ñu wax ne am na muxtaar ak daruri am ñu ne léppam muxtaar la waaye ñi wax ne am na ñaar yëpp mooy saa bu fajar jotee bañ nodd noonu ñaaree day fekk asamaan si seetagut maanaam day lëndëm su leeree nag ba nga xam ne yow boo génnoon ci néeg bi nga nekk taxaw ci ëtt bi koo fi seen xàmmee ne kee diwa loolu mooy leer foofu la muxtaar mi yem la fa tàmbalee ba jant bi tàmbalee fenk mooy daruri ji mi ngi yem ci kon saa bu jant bi tàmbalee fenk rek lu tuut jant bi bu génnee rek waxtu suba jeex na muxtaaram ak daruri ñi wax ne muxtaar képp la amit foofu la yem mooy kon saa bu jant bi demee ba tàmbalee feeñ rek foofu la muxtaar mi ak daruri jeexee ñi wax ne am na ñaar yëpp su ko defee su waxtu wi xasee jeex nag nit ki buy jullee ci day fay waaye fii waxtu wi jeexut soo jullee ci waxtu nga julli moo xam ci muxtaar nga julli wala daruri yi li ñu wute rek mooy ki julli ci daruri yi ci amul ngànt day am bàkkaar boobu bu jullee ba noppi it war na tuub bàkkaar bi mu def ndax warutoon a yeexe julli gi ba waxtu ngànt di tabbi ndax daruri yi mooy waxtu ngànt ku doon nelaw ku amoon daal lu tax mënutoon a julli ci loo xam ne du ci coobareem wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ku doon julli awraam feeñ luy atteem. awra ñaari xeet la awra ju tar ak awra ju woyof. awra ju tar moom su feeñee ci biiru julli borom yëg ko tey ko julli ga yàqu na day dagg julli ga julliwaat bu fekkee awra ju woyof nag la sopp nañ mu baamu julli ga su waxtu wa jeexut day baamu julli ga su waxtu wa xasee jeex na dootu ko baamu. awra ju tar nag bu dee ci góor mooy as saw ataan mooy kanamam ak suufam ñaari ñu awraam li ci des nag muy njekkikaay yi di tàmbalee ci diggante jumbox ba ci bëtiwum bi lu ci dul suuf ga kanam gi la awra ju woyof la loolu su feeñee ci biir julli sopp nañ baamu julli ga waaye bu dee kanam gi la ak suuf gi nag loolu mooy awra ju mag loolu moom bu feeñee julli ga day yàqu. bu dee jigéen nag moom li tàmbalee ci dënnam jëm kaw ak ay bëtiwum jëm suuf loolu mooy awraam ju woyof waaye li ci diggante bi lépp awra ju tar la lu ci feeñ julli ga day yàqu moom itam. bu dee li ci des nag ay loxoom ay yooyu nga xam ne awra ju woyof la ba ci ay doxam boppam su boobaa moom julli ga du yàqu waaye sopp nañ mu baamu ko bu waxtu jeexut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lan moo wutale qiraa ak riwaaya ak qiraa di ñaata la. waaw alquran ñëwee ci la ñuy wax loolu imaam yi nga xam ne ñoo nekk alquran mu jokkaloo ba ci yonent bi alayhi salaam kenn ku ci nekk qaari la fukk lañ ci misaal fi imaam Naafi ci ñi ëpp ñi jàng alquran fii ci qiraatu imaam Naafi la ñuy jànge almadani ñi jëlee ci imaam boobu nag nga xam ne mooy qaari bi ki jànge ci moom kooku la ñuy tuddi raawi ñoom fukk ñooñu ku ne am nga ci ñaar imaam Naafi am na ñaari raawi yi bàyyi ko ci moom mooy bu qaaluun ak bu warsh am na beneen nit bu ñuy wax tariq
xam ne moom itam yu bari la ñi ku jëlee ci raawi yi loolu la ñuy tudd tariq lu mel ne fii al azraq tariqul azraq riwayatu warsh qiraatu naafi ñëpp fii ci boobu ji jàng wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bitig yi ñuy wax Auchan nga xam ne nee na tubaab yi ñoo ko moom ndax dana dagan ab jullit di fi liggéeyee ndax ñoom dañuy yor lu mel ne sérieux yi yor bagage yi te lépp lañ fay jaay sàngara yëpp da cey bokk ndax dana dagan ab jullit di ci liggéey. ab jullit moom dëgganul muy liggéey ci lépp loo xam ne luy tax sàngara tasaaroo ci la bokk dañ koy tere ci jaay ci defar ci lu mën a doon xëy na bu fu mënee liggéey ca yoonam du nekk ca loola su boobaa xëy na waaye fii ak liggéey ba laaj na muy yanu sàngara di ko jox keneen wala muy jaay kenn sàngara wala mu di ko jël di ko sëfal su boobaa loolu dëgganul ci ab jullit loolu nag borom bi daa waxoon ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu la yaxtasib bu fekkee leere ne mënta ñàkk jëflanteeg sàngara ca foofa na bàyyi foofa te wuti leneen bu yàlla taxee incha allah yàlla dana ko wutal lu gën loola wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa waroon a béral bi muy julli waaye mu tàmbali di yàllu bu fatiha jeex mu door ko fàttaliku muy laaj nu muy def ak ku béraloon lu mat juróomi aaya door ko fàttaliku. waaw béral ak yàllu loo ci fàtte te dabaatal ko weesoo gudd da nga koy dabaatal bu fekkee dafa jàng fatiha ba mu jeex béral ko te waroon koo yàllu bu ko fàttalikoo te ci taxawaay bi day dellu baamu ko jàng ko na nga ko war a jànge bu dee fatiha la nag bu noppee mu sujud ba'da salaam ndax loolu ak dolli la bu fekkoon saar wi rek nag la nga xam ne saar wi la baamu ngir béral wala ngir yàllu moom sujud du ko war waaye bu fekkee fatiha bokk na ci lim fàtte feeg rukkoo jëngut jëm ci rukkoo bu ko fàttalikoo day dëpp jàngaat ko nam ko war a jàngee te sujud ba'da salaam loolu nag mu doon fatiha jëpp wala mu doon juróomi aaya mu ci amma bu doon ñetti aaya yem ci wala boog ñaari aaya bu fekkoon moom la tàmbali yaru wala biral fàttaliku daal di àggale na war a def loolu moom sujud du ci war jéggal nañ ko waaye bu ko xasee ëpp nag bu xasee ëpp ñaari aaya moom baamu ko dañuy sant nga baamu ko te bu dee fatiha la nga sujud ba'da salaam bu dee saar nag la doo sujud moom moo xam da nga ko yelu woon baamu ko di ko béral wala da nga ko béral baamu ko di ko yelu waaye daal da nga koo njëkk a jàng ne bokkut ak nañ la ko sante waaye dabaatal ko weesu wut nga dikk dabaatal ko bu dee saar wi rek la dara waru ci bu dee fatiha nag la dañuy sujud ba'da salaam ndax loolu ak dolli la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na waajoo xam ne day yor aw kayit di wër ne ordonnance la te waxut dëgg nee na di wax ne daa wéradi wala soxnam daa wéradi dem ci jàkka yi rek barab bi mel noonu mu ne ndax kooka siiwal ko bañ xam ne li muy wax du dëgg jaadu na wala dañ ko war a bàyyi noonu rek kooku damaa jàpp ne képp ku ko xam moom wax ak moom moo ci jiitu diinu nasiha dañ ko war a laabiré ba nga xam ne lii mu nekk du lu jag ndax wax lu dëgg munkar la te munkar dañ ko war a soppi kenn ku ne ci kem na nga ko mënee ki mën a wax ba mu dañ moo xam dañ ki mën a def ba mu dañ mu def ba mu dañ bu baax bu ñu waxee moom te sottiwut yi nag kilifa yi nga xam ne mën nañ koo tere loola mu bàyyi ko par ba mu koy def ñu wax ko ñooñu ñu wax ko maanaam yoon santaane jàppal ne daal loolu munkar la te munkar nag dañ ko war a soppi ci làmmiñ ci loxo ci yéene ci xol boo ci mën dara nag nga fas ko ci sa xol mu naqari la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ay nit daje woon ci barab rek julli jot kenn ñu tànn kenn ne ko jiiteel mu ne ndax moom daa war a yéene jiite ak bu ko yéene wut ndax ñu julli gay demee. waaw yéene jiite day am na ci ay barab yu mu war ilimaan yoo xam ne bu ko deful julli ga du baax ci moom ak ñam jiite mooy julli yi nga xam ne mbooloo sart la ca lu mel ne julli àjjuma moom ilimaan daa war a yéene jiite waaye julli yi nga xam ne nag mbooloo du ci sart nit ki mën na koo beru julli mu baax su boobaa moom yéene ilimaan du ci sart masala nit mën naa kabar fii di julli moom kenn yéene julli nga xam ne kenn anto kenn ci biir julli gi ay nit dikk roy ci moom kon julli ga soppale ko julli mbooloo te moom bi muy tàmbali julli yéene wut mbooloo du tey julli ga dina baax incha allahu taala kon julli goo xam ne nag mbooloo sart la ci ni ki ajjuma nga xam ne kenn nit du ko julli faaw mbooloo la ñu doon foofu moom ilimaan daa war a yéene bu yéene wut jiite julli ga du baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu alxuraan rotoon
nee na ci mbedd mi te yow yoroo am jàpp ndax mën nga koo randale wala da ngay jàpp. waaw li gën de mooy nga dem jàppi wala nga xool keneen koo xam ne jàpp na nga ne ko jëlal lii man dama jàpp moo tax mun ma ko jël. wallahu taala alam. fokk mi laaj bayit wi di sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha ak mu àndal ndax sëriñ bi ko wax maanaam mi de mel na ne ñëw na ci jazaawu shakoor ci wesar amma bayit yooyu nag moom ci mbindum sëriñ Musaa Ka rek laa ko gise man wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na gone goo xam ne dafa nàmp ci maamam nee na waaye booba nag maam ji amutul doom da ko doon nax rek muy nàmp fa weer bënn ba mu soo génn ci nee na muy laaj xale boobu ndax su màggee dana mën a takk yeneen sët yi nga xam ne maam jooju maanaam ñi mbokkal maam jooju dal ndax mën a takk ci ñoom bu wéree ne lam nu nàmp soow la day dootu mën a takk ci ñooñu ndax day mel ne moog yaayam ñoo bokk ndey léegi su waa ñi doon ay nijaayam moom day bokk ak ñoom yaay kon képp ku soxna si jur moo yow ñoo bokk ndey say doom kon ay jarbaatam la ñu doon xanaa ci nampaale képp ku namp ñu nit kooku day doon sa yaay day mel ne moo la jur kon day mel ne xale bi moo yaayam ñu bokk benn ndey kon moom mënte denc kon képp ku soqi ko ci soxna soosu ndax bu dee ku soqi ko ci moom direct la moom ñoo bokk ndey bu dee ab sëtama kon moom nijaay lay doon ci kooku waaye nag ndax loolu soow la jàpp naa ne loolu ko gëstu woon jigéen joo xam ne amul doom nàmpalut ndax la muy génne soow la loolu jar gëstu ci waa kër docteur yi la waaye bu wéree ni am soow la moom bu wéree ni am soow la bu ca nàmpee ci mësa bu may donte genn toq la ci naan ci waxtu woo xam ne xale bi feragut ci maanaam nga xam ne ak gut fi ñu koy ferale waaye bu xasee ferum soow ba nga xam ne nii léegi soxlaatut soow aw ñam mën na ko dundal su boobaa nampal dutu jëriñ dara waaye bu dee gone gu ndaw gu toll ci namp la ci waxtu woowu biir ñaari at yi ci la ko nampal lool te lim ko nampal di am soow moom su boobaa yaayama kon képp ku soqi ko ci moom mënatu ko denc wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax ci biir daara manis na faa tabax juma ngir xale yi dafa julli ji waaw juma day dëgg-dëgg nag tabax juma ci loxoy kilifa dëkk la waroon di nekk barab bu ne fu aaja boo juma ñu def ko fa waaye bu fekkee daara ji dafa dend ak juma joo xam ne soriwu fa ci mën nañ faa dem di fa julli ji boo di fa tabaxaat juma du jaadu ndax feeg ñu ngi ko aajowoo nag nga xam ne juma ji day fees dell te mëni su koo yaatal juma ji lañ déggee fees na dell te mëni su koo yokk mëni su ko yaatal te day fees dell xëy na ci anam gu mel noonu te boobaa it buñ ko tabaxee ci daara ji it na doon anam goo xam ne bu julli jotee ku bëgg a julli si mën a julli si bu mu doon ci biir boo xam ne dañ koy tëj kenn du mën a jóge ci biti ñëw fa juma des ci dañuy sart mu doon loo xam ne ku bëgg a julli dañ koy mën a julli loolu mooy mazhabu Imam Malik bu dul loolu rek du dagan ñu ci julli ajjuma bi jël suñu bàyyi xel ne xale yi daara yi am na ci bu dee xale yu ndaw yi ajjuma warul leen bu fekkee ñoom rek tax ñu ko def moom ajjuma warul leen ñoom mag ñi ajjuma war nag bu fa jàkk nekkee ju jege jumaa ju jege war nañu mën a dem julli ci jumaa ya loolu ñu moom moo jaadu buñ dem ba mu nekk aajo nag ci sartu yooyu boo mën naa nekk ñu tabax ko ci daara ji waaye ci anam goo xam ne bu julli jotee ku bëgg a julli boo dëkkee mën a julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nekk ci mbedd du wird baax na wala baaxul. wird de la ca gën mooy nga toog jublu xibla ndax na ànd ak dal ak teewlu mooy li ci gën bu ngant amee nag ba nga xam ne nii mënu ñàkk a jóg dox yeen yitte wala yokk yeen farata su boobaa nag nit ki mën nay dox di wird waaye li ci am solo mooy na teewlu li muy wax wallahu taala alam. mbokk mi laaj ku ñëw ci juma fekk ilimaan nekk ci taaya ji mu kàbbar ànd ak moom bu imaam sëlmalee nu muy def bu imaam sëlmalee day jóg julli tisbaar ñeenti rakka allahumma mu xam jeneen juma ju soriwul foofa joo xam ne jullee guñ te ban faa julli ji su waa sañ naa dagg julli gi dem julli ji foofa waaye bu loolu amul nag day julli tisbaar ñeenti rakka wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñaw yi xew jigéen ñi di ko def léegi nga xam ne ni ñuy ñawee yére yi dal du muur li mu war a muur ci awra yi te nee na mu yaatu lool ba ci kër kilifa yi sax ñu ko fay gis muy laaj ba xam ndax ruxsa da ci am wala déet. képp kuy génn ab jàmbur di la gis ruxsa amul ci nga sol loo xam ne du muur lañ war a muur ci sa yaram lépp te wax jigéen ci buntub xool
yaramam bépp awara lu xar kanam ak tenq awara la ci jàmbur boo xam ne jàmbur la ci moom waru koo xool bu nekkee ci biir këram ak njabootam nag awra yu ndaw yooyu awra yu ndaw la mooy mbagg yi jëm kaw tànk yi jëm suuf loolu awra ju ndaw la loolu bu dee ci biir këram ak njabootam moom terewuñ ko waaye buy génn wala jàmbur di ko gis moom daa war a muur lépp loolu nag xaw ma ci rox sama jullit yi war ko bàyyi xel kon ñi koy sol ak ña koy ñaw ñun ñëpp am nañ toor ndax ñi koy ñawit buñ gàntu woon loolu duñ nangoo ñawal kenn lu mel noonu suba du saaro waaye ñay joxe xaalis bañ koy ñawee te xam ne noonu lañ koy nar a ñawee ñu di ko sol ñu seetaan leen it ñoom ñëpp ñoo bokk ci bàkkaat bi ndax dimbalante ci mooy la te loolu dëgganut wallahu taala alam mbokk mi la nee na dafa am ko jox marchandise muy jaay waaye kooku nag day def ay jeu concours nee na ci ay rajo di jaarale ci moom nag nee na ñi gañe mu leen jox xaalis bi moom pour mu di ko tiire moom ci lim koy jaay ñu laaj ba xam looluy atteem concours bi bu dekkee carte la moom dimbalante ci dëgganut bu fekkee concours la boo xam ne nag neexal nit ñi la waaye yow mi ciy bokk doo joxe dara su boobaa dara nekku ci masalan bu fekkoon daa wax ne man ku jënd ci man te la muy jaay nañ ko war a jaay rek la koy jaay dinaa la jox neexal boo xam ne am ticket ngay am ticket boobu su matee nangam ma tego koy bant kum dal ci kaw nga ñëw jël ko amma bu dee nag woote boo xam ne yow da ngay joxe xaalis ay serveur vocal yooyu nga xam ne da ngay fay xaalis door a mën a bokk loolu carte la carte nag bak dañ ko te dafa araam kon dimbalante ci genn anam daganut wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na tubaab bi ni ñuy def li ñuy wax corne boofu nga xam ne aw nag la ñuy jël dugal ko ci machine rek wol ko dere yaag béjjéene yëpp la ñuy walaale ndax loolu ab jullit sañ na koo lekk bu fekkee ne rendi ba jaar na yoon day aw nag buñ ko rendee rendi bu dëppoog lislaam léppam laab na ajisaay yëpp day laab su boobaa nag lañ cee xool mooy ndax wér-gu-yaram nangu na ñu jëfandikoo ko bu ñi seen xam-xam jëm ci fànn ko saxalee ne lekk ko du wàññi dara su boobaa dagan buñ ne baaxut ci wér-gu-yaram nag bu baax duñ ko sañ a lekk kon foofu lañ ko war a xool waaye bu ren ba ba yoon moom nekkatul sobe kon lekk ko du ay ci buntu boobu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne bu juumee ci julli gi daal ay ba'da salaam ak ay xabla salaam nee na yërëm nekk ci day def saa bu juumee daal dagg julli ga tàmbaliwaat muy laaj ba xam loolu lu ci sariya wax loolu dañ koy tere jaamu yàlla dañuy tere ku ko yàq borom xam fa dañuy wax ne julli gi nga juum defaraat ko moo gën julliwaat ndax loolu mooy sa ndigal kon bu waree sujjoot na sujjoot xabla bu dee baax na def baax na waaye njuumte yooyu nga xam ne julli gi yàquwut moom waree su cee yàq jëf ci ndax borom bi daa waxoon ne bu leen yàq seen jëf daa tàmbali jëf baaxu te man ko yëwénal na ko yëwénal la bu mu ko yàq kon daa war a xamlu nu ñuy sujjoote nu ñuy jàngi ak julli loolu daa bokk li ñu war a jàng ba xam ko su ko defee bu juumatee ci julli njuumte loo xam ne mënees na koo jàng bu jàng ko bu dee njuumte loo xam ne mënees ko jàng nag mu door a julliwaat wallahu taala al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam